bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillah di sant yàlla di julli di salmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ba ak képp ku méngoog moom. ginnaaw loolu ñuy nuyu mbokk yëpp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jàmmi suñ borom ak yërmaaneem ak barkeem yàlla nekk ci yéen ak ci nun nu am mbégte ñëw ak yéen sunu jotaay bi ñuy amal ci suratul fatiha, saar wu màgg wu tedd wu gànjar woowu nga xam ne mooy saar yu gën a màgg ci alxuraan. tey nag mooy sunu fukkeelu jataay ak juróom-ñeent ci Faatiha. tey nag dañuy ànd ak yéen ca diwaanul majmuatil mustamilati ala ajubati wasaaya Cheikh al Xadim wa fataawihi alayhi ridwanullah. sëriñ bi leeral na ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu leeral na ci Faatiha leeralin wu am solo. kon loola tey lañ fas yéene ànd ak yéen su ko defee dama gis ne li ëpp solo ci waxtaan wi mooy diggante Sëriñ Tuubaa ak Faatihatul Kitaab. liñ doon tàmbali yëpp tamhid la waaye diggante Sëriñ Tuubaa ak Faatihatul Kitaab ni mu ko saraa lam ca wax lam ca bind xasiir yam defar tam muy Faatihatul Kitaab yooyu mooy li ëpp solo ci waxtaan wi. léegi nag moo bëgg indi yooyu su ma ko indee nag ba noppi nag bu fekkee am na lu des nag ca weer wi jeexagul ñu indi lool ñu mottali nag fañ nekkoon. ndax xam nga diggante Sëñ Tuubaa ak Faatihatul Kitaab diggante bu yéeme la. mën ngaa wax ne diggante Sëñ Tuubaa ak alxuraan rek bi sifatin am waaye rawatina nag Faatihatul Kitaab. borom téere bi dane toog nañ bis ci Seexul Xadim sëriñ bi rek dañu xamal Faatihatul Kitaab wa qad jalasna indahu yawman wa kaana yuallimuna alfatihata fa qaala radiyallahu anhu alhamdulillahi rabbil alamin jamaat tasawufa wa tawhida wal fiqa. mu ne sëñ bi dañoo toog ci moom di jàngal Fatiha yàlla na ko yàlla gërëm mu wax ne alhamdulillahi rabbil alamin moom de dafa boole tasawuf ak wéetal yàlla ak fiq. ñett yëpp dañ ko ci mën a déggee ci alhamdulillahi rabbil alamin te mooy mboolem xaaju ñeenti cant yëpp ñeen na yàlla képp rek dong yàlla mi nga xamee ne mooy borom mbindeef yi te lépp lu dul yàlla mbindeef la. mu ne ndax li anna alhamda huwa sanaau bi kulli xayrin wa kulli kamaalin ndax cant kat mooy nga tagg ci bépp yiw ak bépp mat. moom cant googu nag wa huwa imma an yakuna min allaahi lillaahi cant googu mën naa nekk cant gu jóge ci yàlla jëm ñeel yàlla falahu aw minhu cant gu jóge ci yàlla jëm ci yàlla yàlla rek moo ko jagoo aw minhu li abdihi falahu cant gu jóge ci yàlla jëm ci jaamam yi ba tey yàlla moo ko ñeel aw min abdihi lahu falahu wala cant gu jóge ci jaam bi jëm ci yàlla ba tey loolu yàlla la ñeel aw min abdihi li abdihi falahu wala cant gu jóge ci ab jaam jëm ci jaam ba tey cant googu yëpp ci yàlla la ñeel. kon moo tax ñu naan mbooleem xaaji ñeenti cant yi rek dañ koy firee nii seen mag yi noonu la ko sëñ bi firee fii te mooy cant gu jóge ci yàlla jëm ci yàlla cant gu jóge ci yàlla jëm ci jaam bi cant bu jóge ci jaam bi jëm ci yàlla wala cant bu jóge ci jaam bi jëm ci jaam bi yooyu yëpp yàlla moo ko moom. mu ne nag wal iqraaru bil jamii boo fasee lii wal ixtiraafu bihi ak nangu loolu reconnaître ko wa isbaatuhu ak saxal ko lillaahi ñeel yàlla taala xuwa tasawuf nee na xam lii saxal ko reconnaître ko mooy jëmmi tasawuf wa qaala radiyallahu anhu
wallaamu fillaahi lil mulki nee na laam gi nekk ci alhamdulillahi laam googu mooy cant moom yàlla rek moo ko jagoo yàlla rek moo ko moom te wallaahu huwa alxaniyu bi nafsihi yàlla mooy ki doylu ci boppam nga xam ne soxlaalul kenn dara al muftaxiru ilayhi kullu ma siwaahu yàlla mooy ki nga xam ne kul moom soxlaal ko te moom soxlaalul kenn dara mu ne xaala taala sun borom nee na yaa ayyuha nnaasu antumul fuqaraau ila llahi wallahu huwa alxaniyu hamid yéen nit ñi yéen a aajowoo jëm ci yàlla te yàlla moom alxaniyu mooy kii doyloo boppam alhamid alxani ak hamid ci ñaari turi àlla la bokk mu ne nag wa ilmu saalika huwa tawhid xam lii mooy wétal yàlla xam ne yàlla moom moo doy la boppam te ku dul moom aajowoo ko xam loola fas ko ci sa xol loola mooy wétal yàlla wa qaala radiyallahu taala anhu fii rabbil alamin sëñ bi daal di wax yàlla na ko yàlla gërëm ci rabbil alamin ne ar rabb huwa al xaaliqu wa rasaax buur bi mooy ki bind mooy kii wërsëgale wa qaala radiyallahu taala anhu fi lfarqi bayna al uluhiyati wa rububiyati nee na sëñ bi nag taqatle ci diggante al uluhiyati yàlla ak rububiyati borom bi mu ne al uluhiyati foo ko dégg maanaha istixnaahu bi nafsi an xayri al uluhiyati moom foo ko dégg mooy yàllay kese nga xam ne kenn newu fa te moom dafa doyloo boppam mu lif leneen lu moom yàlla mi nga xam ne moo doyloo boppam al uluhiyatu mooy ku doyloo boppam mu lif leneen lu moom kon loolu mooy al uluhiyatu yàlla nga xam ne soxlaalul kenn dara war rububiyatu nag maxnaaha iftiqaaru xayrihi ilayhi ak rububiyatu mooy aajowoo gu ku dul yàlla aajowoo yàlla loolu mooy taqale al uluhiyatu war rububiyatu uluhiyatu mooy yàlla mi nga xam ne soxlaalul kenn dara loolu mooy al uluhiyatu waaye al rububiyatu nag mooy lu dul yàlla da ngaa soxlaal yàlla loolu mooy al rububiyatu kon fallaahu huwa alxani bi nafsi an xëyri yàlla moo doyloo boppam walif kulul moom ar rabbu nag mooy muftaxaru kulli shay'in ilaa nimati lépp lu yàlla aajowoo nga xéewalug yàlla mu ne wala aalamiina nag rabbil aalamiina mu ne jam'un lil aalami loolu jam'u la ci al aalam bi nga xam ne mooy univers yi te waxu moom maa si wallaahi lépp lu dul yàlla ci aalam nga bokk maa si wallaahi tax lépp lu dul yàlla mu kawe ma ci aalam nga bokk min insin moo xam nit nga wa jinnin moo xam malaaka nga ci aalam nga bokk wa malakin moo xam malaaka nga ci aalam nga bokk wa xayri zaalika nag ak yudul yii min kulli maxluqin ci bépp mbindeef ci bépp créature yàlla mooy créateur lu dul yàlla créature nga kon mboolem créature yëpp ci al aalamiina lañ dugg bi nga xam ne jamoo aalam la moo tax nee na xaalallahu taala yàlla nee na mu kawe ma nee na wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa li yacbuduuni binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma sëy bi nee na xam loolu ak jëfe ko loolu mooy alfiq wa ilmu dalika wal amalu bihi huwa alfiqhu allahu akbar kon al alamin jamoo alam la mooy lépp lu dul yàlla rek ci nit ak jinne ak malaaka ak dul moom ci mbindeefu yàlla yi xam loolu ak jëfe ko loolu mooy fiq mooy jurisprudence islamique mu ne fa man sabata dalika fi qalbi lii kum sax ci sa xol wajaba alayhi an yaxbuda allaha taala war na ci moom mu jaamu yàlla mu barkeel mu kawe ma nooy jaamu yàlla bi imtisaali jamihi awamirihi waccinaa bi jamii nawaahi loola mooy nga jaamu yàlla jaare ko ci jëfe li la yàlla digal yépp jaare ca bàyyi mooy sa ko teet li la yàlla tere yépp kon gis nga indi na ci tasawuf indi na ci tawxiid indi na ci fiq ci alhamdulillahi rabbil alamin lii la Sëriñ Tuubaa wax te ko dem ci téere bi ma tudd léegi te mooy diwaanul majmuatil mustamirati ala ajubati wasaaya Cheikh al Xadim fatawi alayhi ridwaan lay danga ko fekk wa qaala radiyallahu taala anhu arrahmanu huwa almun'imu fi dunya ala jamici xalqihi laa yasiru li ahadin xayrun fi dunya
illa bi rahmatihi illa bi rahmaniyatihi muminan kaana aw xayra mumin mu ne arrahman mooy kii xéewale ci àdduna ji ci mbooleem mbindeefam yëpp amul benn yiw woy agsi ci mbindeefam yi fii ci àdduna lu dul ci rahmaniyatoom googu moo xam ki gëm yàlla ak ki gëmul yàlla kon arrahman ñu ngi koy firee mooy kii xéewale ku ko neex ci àddina wala mooy kii xéewale xéewale ku daj ci àddina arrahim nag huwa wa qaala radiyallahu taala anhu arrahim huwa alladi yadfaxu charra an ilmuminina xaasatan yowma alqiyamati bi rahmatihi lahum mu ne arrahim nag mooy kii jañ aw ay walif ñi gëm yàlla xaasatan ci jagloo yowmal qiyaam ci yërmaaneem gi mu leen di yërëm kon arrahim mooy aji yërëm ku ko neex ci àllaaxira te ña ko neex nag mu war leen yërëm ci àllaaxira mooy ñi gëmoon yàlla wa qaala radiyallahu taala anhu li annahu huwa maliku yawmi ddin ay yawmil jasaa'i sëriñ bi yàlla na ko yàlla gërëm wax ne ngir moom bisu fay ga yawmu diin mooy yawmul jasaa bis ba nga xam ne ca la ñuy fay fa'budhu isan li yujaasika na nga ko jaamu ngir mu fay la wa afradal mulka li nafsihi yawma idin te bis penc rek moom rek moo fay buur wa in kaanat min xablu wa min ba'd donte nag lu jiitu bis penc moom rek mooy buur ginnaaw bis penc baat moom dong mooy buur waaye fii ci àdduna moom comme neex nga woto fi buur waaye bu keroogee bañ ne li ma neen mulkul yawma foofu moom lillahi waahidil qahaar rek moo koy topp mu ne ndax li tax ñu ne maliki yawmi din li annahu yawmun laa yadda'i fiihi al mulku ahadun ndax bis boobu kenn du fa wootee nguur kenn du fa woote ak nguur ku dul yàlla qaala taala yawma yakunu nnaasu kal faraashil mabsuus yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idin lillah yàlla mooy maliki yawmi diin li annahu huwa maliku yawmi diin ay yawmil jasaa mooy borom bisu fay ga fa'budhu izan li yaasika na nga ko jaamu ngir mu fay la bis boobu nag moom rek nag moo ci am nguur donte la ko jëkk ak la ko mujj moom mooy borom nguur waaye bis boobu nag li tax mu wax loolu bis boobu moom kenn du fa woote nguur moom kenn du fa woote mu indi nag benn aaya yawma yakunu naasu kal faraasil mabsuus bis boobu xam ngeen ne bis bu yéeme la bis bu daw yaram la yawma yakunu naas bis ba nga xam ne nit ñi dañuy nekk kalfaraas yi nekk pëfët almabsuusi bu di ba ñu tasaaroo mu teg ci ne bis boobu kon nit ñi noonu la ñuy mel bis boobu nit ñi dañuy mel ne comme ay xeetu alfaraas ci seen bariwaay ci seen taqalikoo ci seen dem ak dikk ngir gëlëm lañ fi ne ñu mel ne ka annahum jaraadun munsad ba mu ko waxee ci benn aaya yawma yakunu naasu kal faraasil mabsuus alfaraas mooy boo taalee sawara yooyu mel ne soccat te ñëw di ci tàbbi wala boo taalee làmp yooyu ñuy alfaraas dañu mel nag dañoo tàqalikoo kon bis boobu kenn du fa tal di woote woo ak nguur moo tax mu ne yàlla moom bis boobu ngir bis boobu kenn ku fay woote woo amul kenn ku ne am nga loolu sëkk nga xam ne bis boobu nit ñi seen bariwaay ak seen tàqalikoo ak seen yëngatu day mel ne kal faraasil muntasir mooy loo
loolu di tàbbi boo taalee sawar wala nga taal làmp nga xam ne nit ñi dañuy tiit dëkk saaroo fu ne bis ba nga xam ne nit ñi dañuy mel ne kalfaraat musus ci tar ak tiitaange mel ne ay njéeréer yu saaroo ñu njéeréer di bare allahu akbar kon yow ma yëkkoon naa su kalfaraat musus sëñ bi indi aaya boobu ne loolu moo tax mu mel ne nit ñëpp kenn du fa tala woote ak nguur mu ne wa yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idin lillah bis boobu mooy bis ba nga xam ne kenn mënu faa jëriñ kenn lu dul ci ndigal suñu borom kenn mënu faa mujjal kenn lu dul nga am ndigal suñu borom tey wal amru yawma idin lillah bis boobu yàlla rek moo ko moom mooy bis ñuy wax ne limanil mulkul yawma tey kan moom nguur kenn ab diir kenn ñëpp ne cell mu ne lillahi al waahid al qahaar nguur moom ñeel nag yàlla képp rek dong yàlla may kenn yàlla may nga xam ne moom unique la yàlla mi nga xam ne mooy ne faa kon ba al mulku yawma idin al haqqu lirrahman kon loolu mooy maliki yawmi diin yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idin lillah bis boobu moom kenn koy wootoo nguur wala di fa xëccoo moom nguur du am suñ borom di wane ci tànge bis penc ba ak la fay am wa ma adraka ma yawmu diin suma ma adraka ma yawmu diin allahu akbar yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idin lillah kon loolu moo tax moom mu ne moom mooy borom bisu fay ba moom mooy borom ndax keroog moom kenn du fa woote woo nguur ku dul moom subhanahu wa taala bis boobu yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an ci njëriñ wal amru yawma idin lillahi keneen du ci doon dara moom bis boobu kon nag yàlla bis boobu kenn du fa woote woo nguur fii ci àddina comme neex nga ne buur laa comme neex nga ne buuru nangam ba ca buuru Makka ak buuru Jordan ak buuru Imaaraat waaye bis ci moom wal amru yawma idin lillah mooy maliki yawmi diin noonu la ñu firee ñaari ay yooyu yawma yakunu naasu kal faraashi mabsuus yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idin lillah mu ne wa dunyaa nag fiihaa al mulukul majaasiya al mudaatu wala budda min yawmin turaddul wadaay mu ne fii ci àddina am na ñuy tuddee nguur majaasa nag majaasa waaye du xaqiqatan ndax dañu leen a dénk nguur te kuñ dénk dara nag bis dina ñëw nga delloo loolu ñu la dénkoon kon ñu ngi noonu nguur moom yàlla képp rek dong moo ko jagoo de ku ñu wooyee buur xamal ne un laps de temps rek la ana ki fi nekkoon président 2012 ba 2024 anam ñi fi nekk tey noonu rek la ñuy mujjee ana ñi fi nekkoon noonu rek kon nguur yàlla rek moo ko jagoo kon maliki yawmi diin ngi noonu wa qaala radiyallahu taala anhu fi qawli al abdi iyyaka na'budu sëriñ bi radiyallahu anhu yàlla ko yàlla gërëm wax nag ci li jaam bi wax ne iyyaka na'budu yow rek képp dongo la ñuy jaamu ndax loolu alxasru la dafa def taqdimu ma xaqu taqiru sëñ bi ne teg ci ne kabura maxtan hindillahi an taqulu ma la tafalun réy na fa yàlla de wala yàlla jépp na ngeen di wax lu ngeen dul def ngeen di wax lu ngeen dul def ne yàlla yow rek laay jaamu di ko wax ci Faatiha ba noppi gën nag di jaamu xaalis wala di jaamu ay matière loolu de ko ko def xamal ne yàlla jëpp na ndax wax nga loo deful sëñ bi gën koo leer ne ay laa na'budu ila anta ñun daal duñ jaamu keneen ku dul yow yàlla duñ jaamu la dunya duñ jaamu àddina wala nafsa duñ
jaamu àddina duñ jaamu bakkan duñ jaamu àddina duñ jaamu bakkan wala saytaana duñ jaamu saytaane wala hawa duñ jaamu bànneex mu ne fa ka anna Allah taala qaala lil abdi hiina qaala annahu laa yaxbudu illaa huwa mel na yàlla dafa wax jaam bi ne ko bi jaam bi ne man du ma jaamu ku yow yàlla daal mel dana ko kayfa taqdiru ala ibadati waaye yow naka nga mën a jaamoo naka nga amee kàttan ci jaamoo fa qaala al abdu taaliman min allahi taala wa iyyaka nastain jaam bi wax nag te yàlla moo ko xamal la wax kon ndimbal moom ci yow rek lañ koy sukkandikoo lañ koy sàkkoo fa tabarra min al hawli wal quwwati lillahi taala wa axarra bi duxfihi huwa wa xajsihi an dafi doxfin aw jalbin li nafsihi nit ki nag daal seette ko ci kàttanam ak pexeem jëm ci kàttanu yàlla ak xawlullahi wa quwwati nit ki reconnaître ci lompañam reconnaître ne moom mënut a xëccal boppam njariñ mënut a jariñal boppam lompañ ba mu waxee lii nag nasarallahu ilayhi bi ayni rahmati yàlla xool ko ba tub yërmaane fa xaala lahu isal ma turidu suñu borom ne ko laajal li nga bëgg fa xaala ihdina siraatal mustaqim sun bu daal di ne kon yàlla nga gindi ci yoon wa nga xam ne mooy yoon ujub fa xaala radiyallahu taala anhu assiraatu attariqu mu ne assiraat mooy aw yoon mu ne fa hiya wa kullu tariqin taraktaha ila xayrin fa hiya mustaqimatun ilayhi maa lam tamil anha ila xayra bépp yoon woo jaar jëm ci dara tam jub li fekk jàdduwa foofu rek loolu assiraat la mu ne nag fa mayyasa tariqa al musla bi xawlihi siraata alladina an'amta alayhim mu leeral nag yoon wu jub kocc wax ne yàlla nga génn foo ñuy génne yoon wu jub ba mu ne mooy yoon wa nga xam ne da nga leen a xéewale fa ka anna allaha taala qaala an'amtu ala xalqi kullihim fa ayyuhum turidu man de sama mi def yëpp laa xéewale waaye kon gan xéewal nga bëgg mu ne siraata alladina an'amta daal ne fa qaala xayril maxdubi alayhim wa raddaalin waxuma nag ñi nga xam ne da nga leen a mere ak ñi nga xam ne dañoo réer fa amara tabaraka wa taala bi suaalihi sun borom xamal ñu sun borom digal ñu laaj ko ci Faatiha sun borom dañ ci digal ñu ñaan ko waaye wa allamana kayfiyatahu yàlla xamal ñu tamit naka lañ koy ñaane waaye wa xayra ma nasalu yàlla xamal ñu ci biir Faatiha la gën ca lañ koy ñaan te mooy ihdina siraatal mustaqima siraatal lazina an'amta alayhim sëñ bi nag jeexee lay wax ji ne falhamdulillahi lati lam yukallifna ma lam yuallimna noo ngi sant yàlla képp rek dong yàlla mi yor ñeenti xeeti cant yëpp yàlla mi nga xam ne togguñu lu dul lu mu ñu xamal alhamdulillahi xaq xam bi kon cant dëgg ci mboolem xaaji ñeenti cant yëpp ñeel na yàlla dëgg nag ak cantam kon gis nga saraabu leer bii ñii la Seexul Xadiim indee leerale maanaa Faatiha nga xam ne ci alhamdulilahi rabbil alamin rek indi na ci tasawuf indi fi tawhid indi fi kon iman islam ihsan boo ne alhamdulilahi rabbil alamin rek teew na moo tax nag kuy jàng Faatiha tey teewlu maanaa bii nga xam ne boo ne alhamdulilahi rabbil alamin nag sa xel yëpp rab na ci kooko jàngam Faatiha du bokk nag koo xam ne teewlu ko moo tax Faatiha misaasu alxuraan yëpp mi ngi ci ndax alxuraan li koy ñëw tax a ñëw mooy jàngale iman islam ihsan te alhamdulilahi rabbil alamin iman islam ihsan ñëw na ci leer na ci ni ko sëñ bi leerale kon mën nañoo yem fi jërul commentaire wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yàlla nañu yàlla fayal Cheikhul Xadim te def ñu dëgg taalibe Cheikhul Xadim te nooy gune ak morom ji yàlla nañ ci gën a dolliku ak cofeel ci Cheikhul Xadim te nag maa taabada mutaabidun bi akthari min mahabbatil awliya nit jaamul yàlla lu ko gënal nga bëgg walu yàlla yi te Cheikhul Xadim nee na yàlla may na inna lil masaayixal kumali wala waaw sëriñ si mat dëgg sëriñ yàlla may na leen loo xam ni seeni ñaawteefi taalibe dañ koy soppi ay rafet ku bëgg Cheikhul Xadim tamit dëgg ci yow da ngay bokk ci fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanaatin ñi nga xamee ne suñ borom day soppi seen jëf ñaaw soppi ko ci yàlla waaye nag sëñ bi nee na lii rek lu néew la ci bëgg nitu yàlla yi
mu ne ndax am na ci loo xam ne moom dees ko wax dañ koy xam rek di sant yàlla allahu akbar wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu